أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. kon mbokk yi ñoo ngi doon wax li aju ci tànneefu soxna yi nga xam ne war na jigéen ñi ñu leen di roy. ñu jotoon see tudd soxna jaariyatullaahi maam Mariama Buso ak soxna Anta Njaay. kon tey ñu bëgg a indi jàll ci tànneef yooyu ku mel ne soxna astawaalo war na ci soxna yi ñuy jeneer ku mel na moom. soxna astawaalo bokk na ca tànneef ya mooy waajur soxna jaara. mokkaloon na alxuraan daana ko naafila guddi itam ku bari xam-xam la woon daana firi alxuraan boo ko masaa fekk mu toog góor nga koy teg ndax ay jàllaabe yu tal la daa tegale moo jàngal soxna jaara. kon jigéen ñi war nañoo bàyyi xel ne ki doon def lii amul lenn lu ko sunu borom digal wàcc leen xanaa kay da leen a gën a ragal yàlla sunu borom rek. te loolu di lu war ñépp rawante na ak jigéen ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama bi mu yëree sawara nee na ñoo fa ëpp. kon jigéen war nay góorgóorlu di jàng bu baax ndax li ci ëpp bu xamee doomam xam. tañ bàyyi xel ne am jëkkër ju baax téewuta dem sawara boo jaarul fa nga war a jaar. sunu borom wax na ne daraballaahu masalan lilladina kafaru imraata nuuxin wa imraata luut kaanataa taxta abdayni min cibaadina saalixayn fa qaanataahuma fa lam yugniyaa canhuma min allahi cheyan wa qiila duxula annaara maca addaaxilin. loolu mooy amoon na sama ñaari jaam yu baax yu amoon soxna yu bon bañ jaarul fañ war a jaar lañ tàbbi sawara ndax sunu borom moo wax ne man yaamal suu'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. ku def lu bon da nga ko gis te kenn du la ci mën a dimbali bu boobaa. fi mu ne soxna yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama li ñuy baax baax teewul sunu borom wax ne yaa nisaa annabii man yaati minkunna bi faaxishatin mubayyinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayni wa kaana dalika ala allahi yasira. ku def ci yéen naka sudul noona def na ful ay mbugalam ñaari yoon te loolu di lu yomb yàlla sunu borom. dama yaakaar ne nag li koy waral mooy nekk giñ nekk royteef ci mboolem jigéen ñi nga xam ne luñ def day mel na yoon. kon jigéen ñi war nañuy bàyyi xel ku mel ne soxna astawaalo mii tey jéem a roy ci moom ak di bàyyi xel ku mel ne soxna may kubra. soxna may kubra royteef la tànneef la ku yaru la ku wegu la ku am jom la ku am fulla la ku laa biir la. bind na ñaari kaamil ginnaaw bi mokkale alxuraan taalif na lu bari ku bëggoon diine la ku fonkoon ak mbokk la ku tabe la mooy doomi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. kon war na jigéen ñi ñu xool mboolem melo yi ma wax ci soxna si ñu koy roy. li gën a bon nag mooy dégg lu baax te doo ci jariñu. ku dégg melo yii boo mënta melowoo lépp itam da nga ciy jël benn taqoo ko bu yàggee sunu borom xëy na defal ko tawféex mu mën a jël baneen def ko noonu ndax dañ ne ilzam baaban tuftax lakal abwaab. boo taqoo benn buntu bu yàggee ñu tijjil la buntu yépp. ñu ñëw ci gis-gisi jigéen. gis-gisi jigéen ni mbindoo wala li ëpp ci ñoom mooy wayafum xel waaye loolu di lu am solo ci moom ba tey wàllu kàttan góor moo ko ëpple. te loolu boo xoolee xam li tax góor ëpple ko ndax moom jigéen kenn sant ko jihaat wala benn liggéey bu diis ci yaramam lu dul toogal sa kër lu la sa jëkkër digal nga def tey dabu bànneexam sa kem kàttan bu meree donte meroo nga merlu ngir mu njort ne bànneexam mooy sa bànneex. bu la woowee loo sonn nga dem wuy ji ànd ak xar kanam bu leer tey muuñ bu bëggee wéet ak yow nga dem defaru donte waxtu woowa soxla woo ko ngir yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ida daa rajul imraatahu ila firaashihi
fa abat fa baata wa huwa alayha qadbaan la'anatha almalaikatu hatta tusbiha rawahu ahmad an abu hurayra góor gu woo soxnaam ngir bëgg a booloog moom mu bañ mu mer ngir loolu di set malaaka yi dañuy rëbb jigéen googa kon gis nga ne jigéen lislaam sant ko lu diis waaye moom ci xelam mu gàtt day bàyyi li ko lislaam sant ci mbir yu woyof di jël yu diis yoo xam ne kenn sant ko ko te da koy tàbbayiwul wal iyaazu billah gis nañ ne julli léegi ñu néew ci ñoom ñoo koy def li ëpp ci seen bori koor itam duñ ko fay te loolu di lu yomb te kenn ci ñoom ñemewuta bañ a fay borom ndawtal donte da koy leb loolu dara gënu koo nekk xel mu gàtt ndax ba ñuy fay ndawtal am na luñ fayul lu gën a farataw subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kon ñu yemani foofu ci tanbihul mar'a